ki ci gën a ràññeeku muy sëñ Muntaxa li nga digaloon opposition bi defoon nañ ko ndax man du ma waxal nit ki lu ma waxul ndax bi ñu ñëwaatee ziyaare la da nga leen ne woon yoreel na lebal ngeen ma bor boo xam ne jàpp nga ne lott nga ci fay ko ñoom ñu ne la ba léegi seq ñoo yow bor waaye ñun sëñ bi moo ko def bor dañ koy waxtaanee ci xel mu sell rek du wax yi ñàkki teggin wala yu demee noonu mais ak fàttali te fàttali day jëriñ jullit ndax li ñuy wax nii bu ci doon jot danañ ko waxee neneen ak neneen mais dañu bëgg ñu nga xam ne barrières yi nga xam ne du tax mu jot ci lañ bëgg mu jéggi barrières yooyu dem ci bi mu ñaanee Ousmane ak yooyu may na ko kon mel ni bor bi daf ko leb ci opposition bi lebal ko Macky Sall. bi mu ñaanee Ousmane ak ñooñu may nañ ko dafay mel ni bor bi da koo lebe ci opposition bi jox ko Macky Sall di kàddu yi kii di Saa Wolof mu yëkkati ay kàddu nag kàddu yi yëglu kàddu yi yéebaane ci li xew ci kii di Ousmane Sonko nekk gi mu nekk ci kaso ak li xew ci réew mi mu indi ci ay leeral yu am solo ci vidéo bi ci conférence biñ doon amal ñoom coalition ñun ñëpp ñu déglu ko yaakaar naa buñ teewloo vidéo bi ba mu jeex dinañ comprendre li mu bëgg a wax ak yéebaane gi muy yéebaane li am ci réew mi ak bàyyi xel guñ ca war a bàyyi xel te andi ci ay saafara kon ñu bàyyi leen ak vidéo bi. mbokk yi nuyu naa leen di leen jaajëfal di leen dalal jàmm ci lëkkatoo gi ñuy wax ñun ñëpp nag mooy li nga xam ne moom la ñi ëpp bokk ñëpp war cee jot comme ni ko Ousmane Sonko doon waxee 2019 ñun ñëpp nag beddiwul kenn góorgóorlu bi nga xam ne yaa ngi nekk ci Sénégal ki nga xam ne noppi woo ngir def politique ngir da ngaa seexlu politique te politique ma gis ne mooy loo xam ne jaamu yàlla gënu koo màgg fi ne nii ci kaw suuf ndax buñ la waxee ne politique buñ la tekkilee li muy jariñ wuute wut ak li yonent yàlla moom moo du andi woon ci kaw suuf wuute wut ak li nga xam ne moom la suñu mag ñu baax ñi taxawaloon ci kaw suuf ba tax ñu nekkoon menace ma mën cee lim ci koo xam ne tey moom la ñuy wax Seexul Xaddim ku ñuy wax Clément Thomas daf ko seet si daanaka di ko ger andil koy teraanga yu bari bi mu yoonu murit nekkee menace ci ñoom bi mu ko tasloo yoon wi maa lànk la ko ci ku tedd ki tegal waaye bi mu koy tëkku ba ñu war a dal ci kawam lan lañ ko wax garab suñu feretee car yi mooy li Pastef nekk di dund jàpp Bassirou Diomaye Faye Fadilou Keïta yaay Amy Dia tey Maïmouna Dièye ak ki ñuy wax Bilal Diatta ak kàngam yooyu yëpp tey mën nañu ne ñooy wànqaas yi ñu feret ko maanaam feret gor bànqaas yi loolu mooy wànqaas yi waaye feret ba tey caraan yi mooy képp koo xam ne tey Lamine Niass ñu mën a wax Diop Taïf ak ñu baree bari ñoo xam ne boo leen limoon danañ ëpp juróom-ñaar téeméeri gone yu teg juróom-ñaar téeméeri gone yooyu nag am na lu muy symboliser bi ñuy damm moomeel gi ci Kajoor ñu àndoon ak Amari Ngoone Sabel juróom-ñaar téeméeri gone la nekkoon ay bawol ak kajoor boo gisee ma dellu foofu nag dafa am loo xam ne tey defaale ko corrélation ak Seexul Xadim li ñuy wax la vrai système foofu laay ñëw le système ñu bare nga koy dàkk ci 1960 jiitu na ko ñu ngi 1859 bi nga xamee ne Birima nangu woon na ligne radiographique bi jógee Saint-Louis ñëw ba Kajoor ci la ñuy dugal système bi ba après ni Birima dee bàyyi boppam ñu mag ko donn ko ñëw ne tubaab bi nañ dellu fa ñu nekkoon ndax li mu gis xamu ko gan du tabax gan moom bu naree nekkee di tabax sa kër rek am na leneen lu mu fas yéene lu bokk ak loolu léegi pour fereer ko tiital Kajoor gi yëpp bi mu ñëwee war a dal si ci Dameel ma Codé dafa lakk 35 villages mooy li nga gis tey ñuy def di persécuter nit ñi tey xale yoo xam ne tey defuñu dala mu lu may daan seen doole ñu di leen toppe gis nga li ñu waaj wax xëcc buum nit ki dawal moto nga xëcc ko mu xiri ko mu dee nga sànni ko xeer niñ ko waxee rey la loolu nag bokk na ci yi nga xam ne moom la système bi daan def mooy la nga xam ne moom la Faidherbe bu def Kajoor gépp tiit ba ni nga xamee ne après ci lañ ñëw nag installé fi seen benn xuusma ñàpp ku ñuy wax ma joojo ñun nag ñàkkuñu jom ndax Kajoor bu lay xas bu nee la sa joma nga ak ma jooja dammeel la ni dammeel yëpp mais dafa doon ku ñàkk jom koo xam ne tubaab yi ñoo ko fi installé seeni waaw lay nekk kooku nag moom la Lat Joor xëyoon nag taxaw nag ne ko nag dootoo fi nekk parce que amoo jom su may wax Lat Joor tey mën naa xool benn Guy Marius Sagna bu taxaw benn président Diop Carter waaye benn Ousmane Sonko bi nga xam ne moo gën a symboliser loolu te li mu waxoon mooy la Lat Joor waxoon gan du tabax
Làbba borom suñu salu kaani bi li mu waxoon mooy gën tabax waaye bi ñu reyee Lat Joor ba pare nag foofu la ñuy wax dëgg-dëgg système ñu baal ma ñu baree bari tey suñu mbokki communicateur traditionnel yi wala yu demee noonu bari na ñuy wax histoire loo wax ñu rafetal ku mel ni Mbaaxaan doomi Lat Joor la dañ koo jël bi ñu reyee Lat Joor yóbbu ko ci benn école bu ñuy wax école des otages yóbbu fa Buuna doomi Alburi yóbbu fa Maysa Mbay Sàll doomi Demba Waar yóbbu fa Salmon Fall doomi Ceyaasin Joor Yolo Gànna rebaptisé ko tudde ko école des fils de Seif ginnaaw bi ñu yóbbu leen Tunis formé leen li ñuy wax formaté andiwaat leen fi seen bàyyi jiite woon ñu jiite leen yow ku rey sa baay ngir sa baay ñu nar a bañ a d'accord ak ñoom bu ñu la fa tegee tey nga jubóog moom nit ñi ku am jom war laa moytu loolu nag ñi toppoon Lat Joor ñëpp ñi ca amoon jom mooy tag yeeg ñu ñooñu daal ne kii duñ ko topp boobu nag la ñuy xool gestu seen ginnaaw gis ku mel ni Seexul Xadiim daw dëgmal ko ñu bari tey yëpp suñu ñi ñuy wax ceddo yëpp ay jullit lañu woon mais ñu bari ci ñoom bi ñuy dem ci Seex Sëñ Touba du ceddo gi wala murit gi dans un premier temps moo leen ci jóo maanaam moo leen ci kii mais moom biñ ñëwee ci ñoom ci la leen def ay dëgg-dëggi jullit dëgg-dëggi murit comme niñ koy waxee jël ci wàllu rëy am ñoo xam ne dañ leen di sax awlooy téere te fekk ay géer yu set lañ jël ku mel ni Mahmoud Begare di ko bindloo kaamil ak yu demee noonu pour nit ñi wàcc li nga xam ne tey mooy gënante biñ doon def ak yu demee noonu léegi nag tubaab bi moom bu mënee toppee Sëñ Touba lii ñuy toppee Ousmane Sonko mooy atteinte à la sécurité de l'État wala terroriste wala yu demee noonu kon amoon na benn raison bu mu ko teg mooy parce que am na ñu daan gàdduy fetal di topp dag yi ak dammeel yi tey ñu ngi ñëw topp mais am ci ñoo xam ne nag ñoo doon dundee système bi moom ñoo daan def détournement mooy tey li nga gis nii ñoo xam ne tey dénk nañ leen kees ñu këpp ko wala dénk nañ leen cadastre wala nangam ak nangam ñu këpp ko ñooñu nag bu ñu waraan a verser tubaab bi 500 000 francs bu ñu indee 200 bu ñu leen waxee lii dañ naan kenn joxeetul addiya parce que nit ñi lu ñu yor ñu ngi koy joxe ne meebu tuur wala Kopper Express su ma koy wax mooy dama koy indi kon fi jamono toll tey ñu xam loolu mooy parce que dañ daan wax naan Sëñ Tuubaa la ñuy jox addiya nangam ba tubaab bi bokk na ci lu tax mu sànki ko loolu nag mooy système bi mooy raam ba ñëw fii tey nag ñun li nga xam ne mooy aali kalaj muy Sénégal pare woon naa jot boppam parce que am na ndaw yoo xam ne depuis 2000 ak léegi ci la nit ñi gën xam politique ñoo xam ne tey seen masse gi lan lañ daan couvrir lamb yi ak yooyu ce n'est rien contre lamb wala way wala nangam mais day fekk nga tam léegi yooyu yëpp yéen seen yaakaar yéen a ngi ko braqué léegi teg ko ci suñu ay ressources yow mii tey ku la laaj tey ci suñu wàllu ressource nga wax ko ci lu mel ni xar-xarab doy kan moo tax parce que yaa ay Diop Carter Ousmane Sonko ay Clédor Sène ay Guy Marius Sagna ay Kémi Séba ay dynamique boobu la ñu commencé bëgg a freiner te loolu mënul nekk lépp fii nag maa ngi ciy waxaale ci taalibe bi ma doon man Saa Wolof di interpeller waale suñu kilifa diine yi ñun de ñooy leen taxa nekk fa ñu nekk ndax sëriñ bu amul taalibe kenn dootu la wax sëriñ la wala nangam te bu la nguur di respecté ba di la defal avant première wala cérémonie officielle di am waral di la defari tali parce que dafa jàpp ne da nga am taalibe yu bari yoo xam ne waxuma ñu voteel ko rek waaye buñ la contré ñu gis ko garab nag doo ci toog ba pare di gor kii bi Ousmane Sonko de as gor la woon bi mu taxawee 2021 li ñëpp gisoon nañ ne jekk woon na Macky Sall ay nit ñaan ña ko ñaan bokk na ci li mu leen wax mooy dañ leen a jàppee ni suñuy maam wala suñuy baay ñu ngeen di ñaan ñu nekkuñ fi ñu ngeen di digal ñuy def la ngeen ñu digaloon nag def nañ bu ma koy wax nag ku wal mburu tudd te ku mel ni ki ci gën a ràññeeku muy sëñ Mountakha li nga digaloon opposition bi defoon nañ ko ndax man du ma waxal nit ki lu ma waxul ndax bi ñu ñëwaatee ziyaare la da nga leen ne woon yoreel na lebal ngeen ma bor boo xam ne jàpp nga ne lott nga ci fay ko ñoom ñu ne la ba léegi seex fa ñoo yow bor waaye ñun sëñ bi moo ko def bor dañ koy waxtaanee ci xel mu sell rek du wax yi ñàkki teggin wala yu demee noonu mais ak fàttali te fàttali day jëriñ jullit ndax li ñuy wax nii bu ci doon jot danañ ko waxee neneen ak neneen mais dañu bëgg ñu nga xam ne barrières yi nga xam ne du tax mu jot ci lañ bëgg mu jéggi barrières yooyu dem ci bi mu ñaanee Ousmane ak yooyu may na ko kon mel ni bor bi daf ko leb ci opposition bi lebal ko Macky Sall léegi ñi nga xam ne tey ñi ngi bëgg ñu waggar sëriñ si wagg leen kii waggar la leen dana bokk ñu fexe wàññ loxo Macky Sall ba bor bi nga xam ne moom la sëñ bi lebe woon ci opposition bi lebal ko moom te jàpp naa ne sëñ bi ñemewul bor daa am fay du noonu lañ koy faral di waxe kon ñu ngi leen di xaar ci lu demee noonu parce que nag réew mi ñun ñëpp ko bokk man Saa Wolof de ab ceddo laa te l'islam confrérique bii ci mbattit mi muy culture dafa bokk ci suñ culture moom laay prôné l'islam yi feneen safu ko bu Sénégal moo ma saf mais nag lii di raam
que Ousmane Sonko ñu tëj ko wala mu dee ci kaso bi wala nangam nangam li am na ba pare mooy nit ñi yeewu nañ ca nañu yeewoo woon démb commencé topp ku mel ni Seexul Xadim ndax mbir mi ci ceddo gi la jóge woon nag dem ci sëriñ si dem ci muy pouvoir te sëñ Touba nee woon na aw ma rakk aw ma doom aw ma jarbaat ña fi nekkoon lan moo fi nekkoon muy li nga xam ne moom la teg muy yoonam te kon tey ginnaaw nit ku amul rakk amul doom amul jarbaat ñun dañuy jàpp ne ku amul doom du am sët kon sëñ bi képp ku nekk ci li mu war a nekk yow yaay doomam yow yaay sëtam yow yaay nangam mbir mi lu ñuy jaay la. jàpp naa ne nag lii bu ko Seexul Xadim fekke woon wala ñañ fiy wax tey danañ ci taxaw parce que dëppoowut ak l'islam ak jaay doole la jaay doole gi nag kenn du ko nangu. li may bañ nag mooy ñu dem ba mu ci ëllëg mel ni France dem ba ëllëg gone yi dàqalikoog lii muy dem ba gone yi jekku leen parce que li ñuy def yoon moo leen ko may mooy seen droit la droit de manifester sañ ay de résister nuñ koy waxee ci résistance constitutionnelle ñu ngi ci loolu yoon na leen ko may malgré loolu ñu ngi leen di nekk di leen persécuter parce que lu toll ni parti politique mën a def ay réunion bu la neexee nga infiltrer leen di déposer ay bilan annuel di ko def ci lu légal soo demee ba tas leen yóbbu leen ci clandestiné nag ku ko wax ubbi nga boîte à Pandore réew mi buntu yëpp ubbiku na pour mu dugg tey li ñuy bàkke waa Pastef ak safooy Ousmane Sonko mooy terrorisme yàlla buñ ko doon parce que bis buñ ko doonee mooy réew mi doon ak doon parce que li ëpp ci réew mi nag ñoom la mais suñ leen ci poussé ba amatuñu benn pexe bu dul loolu parce que man Saa Wolof man mii di wax ak yéen de jàmm laay naan moom laay ci laay dox te bëgguma musiba am si mais buñ leen ci poussé ba loolu am tey wala ëllëg tey gone yi jëlee leen ci xam nga lan mooy am la France defoon mooy xëy na diine na jaar ni état diine jaar ni état jaar ni doo gis président France bu lay waatal ci bible pourtant boo demee Amérique ci bible la ñuy waat wala ci alxuraan wala ci Torah lan moo tax amul France parce que dañoo tàqalikoog diine parce que dañoo demoon ba soupçonné maanaam li ñuy wax perception xaw ma moo am wala amul mais li am perception bi am mooy loolu man Saa Wolof bi wax nag damay seen loo xam ne mi ngi raam di ñëw démb dama am benn satisfaction parce que dama woo sama benn mbokk mu nekk Allemagne xam nga lu ma wax Saa Wolof damay tubbi sax la njëkk a wax ba mu yàgg mu ne damay ba ma ne ko lu tax nangam ma ne ko déet bu nekkee ne yow taalibi sëñ Bamba nga mu ne ma ne ko sëñ Bamba li mu woote woon mooy dëgg te ñi ngi ci ba nëgëj man li ma gëm mooy moom ndegam li sëñ Touba waxoon ñun ñi ngi ci wala li yonent bi jàngale woon ñi ngi ci man su ma naroon a dem ba nar a combattre ñi ma jàpp ñi ñu ngi koy incarné te defaree wuñ ko ni ñu ko war a defaree ñooñu laay combattre loolu nag système bu yaatu la moo tax maa ngi wax sëñ bi ñi ci bokk te mënoo leen cee génne te ñuy yàq nañ leen remarqué génne leen ci te ñu taxaw wax ci lii Macky Sall teg ko ci suuf parce que bu yegsee dane woon je vais réduire l'opposition à sa simple expression waxuma la opposition daal traité sëriñ si de citoyen simple citoyen rek la waxoon mais réduire na leen sax jamono bii ba bëgg leen a def lu gën a ordinaire parce que kàddu yi commencé jóg man ni may waxee nii rek daaw ma ko waxee sama baay daawul waxee nii waaye sëñ Ablaye dafa waxoon li banki woom bankulum xel te xam nañu lii fi mu jëm te man li ma gëm mooy ñu préserver yoon yi parce que yoonu sëñ Bamba bi dafa war di témoin parce que dafa andi woon projet de société bii nga xam ne tey ci la ñu baax ñëpp nekk ñun ci la ñu nekk ci yoon wi la ñu bokk waaye li ñuy bañ mooy lu ñaaw te réew mi ngi raam di dugg ci lu ñaaw Macky Sall réew mu bëri jàmm la ko yàlla joxoon buy dem daf ko war a bàyyi ñu amaat jàmm jooju ñu amaat quiétude ak yu demee noonu fi mu ko fekkoon mu yokk jàmm ji mais dafa ko waru koo gën a yéesal ñi ko fekkee nag dañu ci am baat bu ñu war a wax parce que doo ne bu ma waxee ñu saaga wala bu ma waxee ñu nang tax doo wax yonent bi saaga nañ ko sëriñ si fi nekkoon tam nañ leen dëm xaalu maanaam safiyoon sëñ Tuubaa ko bind nee nañ damaa dofee dem ba di ko wax dof te kon déggaguma ñu taxaw fii ne benn sëriñ daa kii mbir mi buñ ko moytu Macky Sall moo nekk ci réew mi di def lu ko neex ñu war a jàpp ci loxoom ne ko déedéet lii daal laay ñaan man Saa Wolof maa ngi tuub ci guddal gi parce que mënul woon a ñàkk parce que man foofu laay gën a bëggoon a laal parce que li may gis muy raam ci ñag bu fa amee kër du fa kii suñ bakkan yi nag ñu jël ko ak ñu yóbbu ñu kaso la ñu yemale ba ma juddoo ba nëgë ni masuma taal masuma sànni bëj c'est la conscience tranquille mais du ma blâmer kenn kuy sànni wala kuy nangam wala kuy saaga man du ma saaga 2008 laa bàyyi saaga mais du ma blâmer kenn kuy saaga ndax bu ma mënoon a saaga dinaa saaga waaye du ma saaga kàddu yu rafet laa am wax ju rafet laa am lu baax laa am waaye dëgg laa am nag parce que ab ceddo laa
ceddo moom dëgg koy rey. maa ngi leen di jaajëfal. jërëjëf Saa Wolof kàddu yi am na solo te it wodd nañ ko nga andi ci ay point yu am solo ci jafe-jafe réew mi ak fi mu toll ak réew mi fi mu jaar ci histoire mag ñu baax ñi fi jaaroon ak niñ daan taxawee ak it xew-xew yi fi amoon diggante Ousmane Sonko ak état du Sénégal ak li ci xewoon lépp ak diggante sëñ Mountakha ak opposition bi particulièrement ak kii di Ousmane Sonko ak yi ci xewoon 2021 ba fi mu ne nii nga di ci andile ak fàttali waaye it di yéebaane maanaam di jottali say kàddu di yëkkati say kàddu di yéebaane loo xamante ne bii bëgg nga ku ci mel ni kilifa yi jot ci ba andi ci ay saafara ndax yittewoo nañ ko fi mu ne nii mu doon lu am solo nag loo xamante ne bii kilifa yi yal nañ ci jot te saafara ko bala moo yàgg ndax benn bakkan bu rot rek àdduna ak li ci biiram fayu ko kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax te fexe ba kilifa yi jot ci li xew dëgg ci dëkk bi ngir ñu andi ci ay saafara ndax yittewoo nañ ko.